plateforme yi ñu njëkkee nag li nga xam ne moom la Macky Sall wax ñu indi ci suñu xalaat bismillah. On doit discuter. Il faut discuter et trouver des convergences. Aujourd'hui, je disais à nos amis de l'AS, hier je l'ai dit à notre ami Abdoulaye et M. Sangaré, je lui ai dit tout à l'heure, la réalité de l'AS, c'est très bien parce que ça, peut-être cette crise a suscité la création d'une entité, c'est très bien. Même s'ils vont vers un fédéralisme, c'est pas la première fois en Afrique. Le Sénégal et le Mali étaient liés dans une fédération. Ça, c'est une très bonne chose. Tant que l'Afrique peut s'intégrer par bloc homogène, on n'a rien à dire. Mais il faut continuer à se parler. Il faut aussi qu'on soit d'accord sur ce sur quoi nous nous sommes engagés. Il y avait quand même la question de la charte de la bonne gouvernance en Afrique, sur la question des pouvoirs constitutionnels et des interruptions des pouvoirs constitutionnels. Soit on est d'accord ou on n'est pas d'accord, mais s'il y a une crise qui peut justifier qu'il y ait une interruption, il faut en discuter. C'est ça le problème. Mais on ne peut pas faire comme si, alors il ne s'est rien passé, donc il y a juste des États parce qu'ils sont méchants, ou parce que, comme on le dit souvent, ils sont sous influence française. Moi, je n'ai jamais été sous l'influence de la France. Moi, je suis un homme libre. Je n'ai jamais, dans ma gouvernance en tant que président du Sénégal, fait un quelconque acte qui a été dicté par Paris ou par quelque capitale que ce soit. Je le dis tout haut. Nous avons des problèmes. Moi, je suis d'accord qu'il faut regarder les problèmes de façon lucide. Et c'est pourquoi moi, je suis un homme d'ouverture. Et j'essaie de comprendre aussi ce qui se passe dans ces pays. Et les difficultés auxquelles ces pays font face. De faire face au terrorisme sans l'apport et le soutien international convenu. Mais lorsque les hordes terroristes ont attaqué Bamako jusqu'à Sévaré, mais c'est nous, pays frontaliers d'abord, et la France, qui ont été volontaires. Nous avons envoyé nos soldats. Moi, j'ai envoyé 1100 hommes jusqu'à Gao, sur nos propres moyens, avant que les Nations Unies n'interviennent un an plus tard. C'était la MISMA, la mission internationale de soutien au Mali. Sur la base du volontariat, les pays africains sont venus au soutien du Mali. Et finalement, l'Organisation des Nations Unies a mis en place une mission multinationale de casque bleu, finalement, qui s'est appuyée sur les forces qui étaient déjà sur place. Nous avons fait plus de 3000 km de Dakar à Kidal, par la route, pour des Sahéliens, bon, mais qui ne connaissent pas le désert, comme nous autres Sénégalais. Et il fallait le faire. Donc on est ensemble. Waaw, ku ñàkk jom a ngi nii li may faral di wax waa këram yi rek xam naa la seen ki ngeen bokkaloon coalition doon way ca wayam yu rëy ya muy Youssou Ndour mu ne faaw nga am looy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa setal di leen war di wax rek di justifie yu kii justifie zakis comme li ñuy wax bu tayee Ismaïla Madior Fall keneen ak keneen ngom ñaa dana ci ñëw di yebbi ko maanaam ñoom yi ñuy wax nii nañuy continuer di wax de daf ñuy ubbil ñu gën a xam lan moo xew lu xew mbokk yi gis ngeen ne fan yi man sama xalaat ci ñi nga xam ne tey moom la ñu wax les pays des AES ñëpp xam nañ ko man d'accord ma ak ñoom ci lu baree bari parce que li ma gëm mooy ba ñuy génn di tas mënoon naa leen a comprendre mais moment boo xam ne yow da nga wax CEDEAO boo xam ne dañ ne Côte d'Ivoire ak Sénégal sous Macky Sall ak yeneen dëkk ñoom ñoo fa doon nekk di dicter di def li neex France ba tax ngeen génn ma comprendre leen nag waaye bu ñu taxawaatee Sénégal surtout soppi ay njiit ñu gis ne yéen ñeenti réew yooyu su ngeen àndoon ak Sénégal lan mooy des kan moo leen ngeen nekk juróomi réew te déjà Ghana day nekk ci seen faveur ak yeneen i dëkk ak yu demee noonu même Togo ak yooyu kon da ngay ci daal di mën a gis ne kon ñu taxaw ci biir régler ko fii moo doon gën a am solo militaires yi nag comme ni ngeen ko xamee ñoom tamit comme bu fekkee ne da ngaa bëgg a wëy di jiite rek tey ñu tegoon benn genre lu mel ni CEDEAO wala beneen organisation bu ñu teg ñooñu bu ñu tegee ba taxaw li ñuy njëkk a wax mooy dëkk yëpp nañ dem élection quand même ñu dem élection ñu xam kan lay te bu boobaa soldats yi mën nañoo pare ci nguur wala yooyu amaana pour beaucoup de paramètres yuy mën a tax ba soldats yi duñ mën a ñëwaat CEDEAO ma nangul leen ko waaye nag ci Macky Sall mi laay njëkk di wax mu ne moom dafa dimbali dafa nangam nag ba waxaale ne MISMA France ak yu demee noonu loolu mooy li xew xam nga damay ñëw rek cas bi nga xam ne muy le cas Sénégal Mali wax na ko mosoon nañu nekk fédération par suñ bu tasee sax mën nañu ne Mamadou Dia ak Senghor ñoo tax fédération bi tas surtout Mamadou Dia avec tout le respect buñ ko mën a waxal wax dëgg yàlla man tasut fédération du Mali bokkul ci li nga xam ne tey moom laa koy baal nit nag da nga xam yenn contexte yi lan la xewoon parce que ginnaaw bi lépp leer ci suñ bopp mënul yem ak bi nga xamee ne ñoom ñi ngi doon nekk ci jamono yooyu mais li ci mën a am mooy loolu danañ ko wax xëy na dana ñëw ci beneen débat sax gën ci yaatal lu baree bari ci côté boobu parce que parfois géopolitique daf ciy baax mais nañ jël kaawu Sénégal Mali Sénégal
Mali da daan transporter ay marchandises am ay jamono ci muy jaare Côte d'Ivoire bi guerre Côte d'Ivoire bi amee suñ borom dafa may Sénégal liggéey ci surtout bi Wàdd ñëwee ñu liggéey ci liggéey yu rëy ba mujj def sax biir Mali li ñuy wax port à sec boo xam ne Mali amul géej mais dañu dem ba foofu def lu mel ni benn xeetu port boo xam ne soo weesoo yeggee kaay rek da ngay daal di dem gis ko foofu kon mu nekk loo xam ne mi ngi jokkalante ci ñaari dëkk yi lu mu néew néew Sénégal doon na ci gagné at mu jot suñu budget bi mën nañu ne tey boo ko doon séddalee juróom benn bi ci Mali lañ ko doon jëlee suñu digganteeg Mali maanaam daanaka 900 milliards yu jege tuuti Sénégal doon na ko am ci suñu diggante kon bu Macky Sall nekkee fekkee loo xam ne ni dañu ne pour dañuy rëq ndiggu Mali moom bu fekkoon ne di intérêt Sénégal mi ngi koy animé du mas a bokk ci loolu parce que lim ciy perte Côte d'Ivoire perte ko ci lim ciy perte Nigéria perte ko ci lim ciy perte Ghana perte ko lim ciy perte yëpp kenn perte ko ci ba pare pourtant Macky Sall mi ngi ko def kon nga xam ne c'est un marionnette nee na moom liggéeyalul pour France damay commencer lu mel ni TER terrain express régional bii nga xam ne moom lañ ñu andil ci 36 kilomètres plus de 1000 milliards société Alstom boo xam ne mi ngi nekkoon en faillite nga dem jox leen cadeau Noël ginnaaw bi nga demee doxi Sarli ànd ak Sarli wan ginnaaw yonent bi parce que loolu moo doon wax ci waaye dama leen di waxal tey le même société Alstom ginnaaw bu ko Sénégal joxee 36 kilomètres ci plus de 1000 milliards 15 bopp saxaar train yooyu noonu mooy 15 TER bi ak yooyu nga gis mu nekk modèle Guardialine boobu mi ngi mel ni rek kii ma leen koy misaale sama iPhone 15 Pro Max dafa am commodité yëpp maanaam man Arabie Saoudi moom la am ma jox la ko exemple maanaam modèle Guardialine boobu moom la Arabie Saoudi am ci 4 milliards par l'unité par train Sénégal moom yor 15 simple u Sénégal gën a daal di jar 7 milliards alors que bu Arabie Saoudi jar 4 milliards beneen bi ma ñëwaat jox leen exemple Afrique du Sud parce que man mii di wax ak dama am sens su toog ak Abdou Nguéné Sall ancien ministre transport fi ak yooyu yaakaar naa su ma juumul ancien ministre la Abdou Nguéné Sall mu ne ma ba nekkoon directeur SENTER war ngeen ko fàttaliku mu ne ma di ma jaay Alstom man ñu toog débat mu ne ma Alstom Afrique du Sud daf ko commandé lu mat 600 trains alors que man chiffre yi ma yoroon 430 yu manqué tuuti la dama ko fàtte nekkoon ma indaale le chiffre exact mu ne ma 600 la ma ne ko 600 la mu ne ma ne ko ci ñaata xam nga ñaata la ko Afrique du Sud commandé lim boobu muy wax 2500 milliards waaw 2500 milliards ñun ñu commandé 15 ak nombre de kilomètres 36 kilomètres mais li tax loolu mën a am Afrique du Sud def ne ko ñëwal dama yor fer te utiliser sama fer li ñuy wax transfert de compétence nga def ko maanaam matière bi yëpp mi ngi biir Afrique du Sud alors que Sénégal matière bi ñu ngi ko jëlee France ak yooyu mais fàttaliku leen ne Sénégal am na fer fii ci Falémé ma jox leen genre gis boobu maanaam tey Sénégal ci suñu fer ak société boobu Alstom su fekkoon def na ak société Afrique du Sud bi ni Afrique du Sud def Sénégal def ko tey sénégalais yi tey fii lu mu néew plus de 300 trains tey am nañ ko tey ci suñu somme boobu ñu joxe 300 trains kon bu boobaa mu def maillage national bi fu ci nekk pour ma jox leen exemple kon loolu déjà intérêt France la gën a nekk muy kon yow marionnette nga Macky Sall ñaareel bi lu mel ni société bii nga xam ne moom la ñuy tuddee matière Guy Marius Sagna xool na leen ko bi ñuy voté budget 2023 bi mu ne leen luy ndeyu benn société britannique soumissionné 52 milliards ngeen wàcc ko fa dem di jël société français bii tudd matière jox ko 137 milliards muy différence su 85 milliards maanaam 18 autopont yooyu laaw kon ñun suñu 137 milliards yooyu mënoon nañ cee am 42 autopont voilà lii la Macky Sall def kon moom ku ñàkk jom la léegi nag lii muy wër di wax moom dana ko waxi dana dem ba am lante ak moom mais li ngeen xam mooy Macky Sall dafa nekk di defar image am nee na yaay ci àdduna bi di dem fu ne mu ne fa naan dara mais jaral na ko mu fay mais réew mi mu bàyyi Sénégal lan la réew mi mu bàyyi Sénégal réew moo xam ne dafa fekkoon Sénégal ci taux de chômage bi ko Ablaye Wade bàyyi Sénégal
maanaam décembre 2011 mi ngi tolloon ci 10,2 jàpp leen chiffre bi bu baax. Macky Sall décembre 2023 mi ngi yóbbu 20,4 ñàkkum xëy maanaam ñàkkum xëy jóge ci 10,2 maanaam jóge ci 10 dem ci 20 loolu la fi Macky Sall def. Macky Sall bi muy jël réew mi fekkoon na ñun ci réew yi nga xam ne ñoo gën a ndóol dañu ci occupé woon 37e Macky Sall indi ñu ba 23e lii la fi Macky Sall def. Macky Sall fekkoon fi bor 2700 milliards Abdoulaye Wade bàyyi ko fi Macky Sall yóbbee ñu plus de 18,000 milliards. Macky Sall ku ñàkk jom kooku dama leen di wax ne ñetti président yi ñu am seen 52 ans yi ñu fi teg ñi ngi leen nattal 21,000 milliards 900 matut 22,000 milliards. Macky Sall seul jege na 60,000 milliards maanaam pour wan leen ne Macky Sall liñ ko jox ñun waa Sénégal nattal ko su fekkoon def na ko ci Sénégal tey def ko fu am njariñ foo xam ne daf ñuy maanaam def ko ci ay tracteur yu baax ay réformer maanaam mbay mu mucc ayib maa ngi leen di waxal ne fan yi am na luñ ci liggéey su ngeen demee ci paasu borom réew mi dèjà da ngeen fa fekk loo xam ne gaaral naa ko fa démb ci ay matériel agricole ci loo xam ne li ñuy wax CPS bi nga xam ne moom la jëwriñ ji yore wàllu microfinance di Aline Jonn ñu ciy def liggéey bu am solo loolu noonu tey bu doon ci lañ ko def ko ci ay chambre froide def ko ci suñu géej gi ñu jotaat suñu bopp di nappal suñu bopp licence de pêche ñu dakkal ko ak yu demee doon kon tey Sénégal tegal na ci rampe de développement mais lan moo tax tey amuñu ko parce que Macky Sall dafa ñàkk jom tout simplement. lu ko neex nag mu wax di wër mais bu AES tasaaroo loxoom mi ngi ci. fii la ñu indi Sénégal maanaam fii la ñu indi Afrique moom ak de l'Ouest moom ak Alassane Dramane Ouattara rôle pour France tey mu taxaw pour wane naan ay dama indépendant loolu du lu ñuy wax jëf mooy nattu waaye wax loolu mooy wax ci ñu ñëw parce que dama bëgg mu nekk ñu ubbi weneen xët daal. waaw bu ngeen gis